nan ngay def ba ñi la neex rek ñooy mën a lire sa statut ndax des fois da ngay am benn rancune avec une autre personne des fois da ngay am ay kii yaa ma gën a xam ci ñeneen personnes yi ba tax na ñoom doo bëgg ñu lire sa statut et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii ba ñëw ba statut noo def da ngay bës mooy les 3 points yi ngay ñëw soo ko bësee pare nooy def da ngay dem ba fële ci kaw mooy fi ñu la bindal confidentialité du statut foofu ngay bës soo ko bësee pare fii da nga ñëw mu defar la mes contacts c'est-à-dire sa contact yi nga am ñëpp da ngay mën a lire say c'est-à-dire sa contact yi nga am ñëpp dañu mën a lire say statut normalement mais fii da ngay ñëw ba fii ñu bindal la mes contacts sauf comme kii man coché naa kii ci kaw exemple su ma coché kii ci kaw la mooy xew su ma dugalee statut moom mii du gis sama statut te moom bu dugalee statut man dama koy gis lii astuce bu cool la